lii benn histoire bu am solo la. ci benn dëkk amoon na fa benn daara, borom daara ji moo nekkoon sëriñ daara bi di jàngale, nekkoon itam yarekat bu mag. maanaam dafa nekkoon koo xam ne ku mënoon a jàngale la, waaye ku mënoon a yar la itam. ndax nag képp koo xam ne génne woon na ci daaraam ji dina am ci xam-xam ak jikko ak itam melokaan yu rafet yoo xam ne ñëpp dañ koy naw te it dañ koy bëgg lool. ba tax na ku nekk doon na xemmeem yóbbu fa doomam ngir mu jàngee ca daara jooju. tund wépp dañoo amoon yëg-yëg ak yéene ci daara jooju ak sëriñ daara boobu. sëriñ daara boobu nag doomu daara la bu doon jàng ba ber daaraam di jàngale muy këram. waaye sunu borom daf ko defaloon tawféex ci jàngaleem boobu, ndax moom dafa nekkoon ku mënoon a jàngale boole kook mën a yar lool. yar gi moom kemtaanu sunu borom la ci amoon, ndax daawul bari lu muy dóor donga yi, lu muy dóor ay dongaam bariwul lu mu leen daan dóor, te it bariwul lu mu leen daan teg ay fitna. maanaam lépp ci nooyal ak xel ci la ko daan teg. bokkoon na ci ni mu daan yaree koo xam ne dañ ko war a dóor sax wala ñu war koo duma ndax ak ndëngteem wala def loo xam ne faaw ay daan teg ci kawam tegu ci kawam, dafay tànn rek mu pini ko maanaam mu denc ko ci bërëb, lekk jot mu bañ a lekk wala mu xiifal ko wala mu teg ko coono, waaye du ko dóor. bariwul lu mu ko daan def ndax nag ku mënoon yar la moom sëriñ daara boobu. yarekat boobu daan jàngale yoroon daaraam ja, moom yarekat bi nekkoon na koo xam ne dafa wutoon ab lim ci donga yi nga xam ne moom la daan yor biir këram. maanaam donga yi ab lim la leen yemale woon. comme exemple dafa nekkoon koo xam ne daawul jël lu weesu fukki donga ak juróom-ñeent, maanaam ñaar fukki donga yu manqué benn, ndax day bañ ñu bari ba du leen mën a contrôler, du leen mën a yar na mu waree. boole kook dund gi yaakaaru ci kenn, ndax nag daf daan bay, boole kook di taxan, boole kook di sàmm. ñett yooyu la daan def di ko defloo donga yi nga xam ne seenum njàng sori na, te yenn waxtu yi nga xam ne duñu jàng mu di leen liggéeyloo liggéey yooyu nga xam ne góor moo ko war a def. mu ber jigéen ñi ak góor ñi am benn bâtiment, maanaam benn kees goo xam ne dafa nekk ci digg bi. moom mooy ne ci digg bi, ndax balaa xale bu góor di dugg ci keesu jigéen ñi day jaar ci keesam, moo nekkoon ci digg bi. moom sëriñ daara boobu yàlla dimbale woon ko ci tund woo mu dëkkoon, ñëpp respecté ko ndax résultat yu baax yi mu doon am ci donga yi nga xam ne dafa leen daan jàngal di leen yar. ndax képp ku génnee ci daaraam di nga am ci jikko ak melokaan ak xam-xam lu rafet loo xam ne ku ne day xemem yóbbu fa sa doom. noonu la doon jàngalee moom sëriñ daara boobu. xale yi itam nawet bi dañu daan bay, bis yi nga xam ne dañuy jàng dañu daan dem ci tool yi di bay. loolu ñu am ci dugub ak gerte moom la daan dundalee xale yi, lii mu jaay ko ngir jëndee ko yeneen dunduwaay yi nga xam ne mënuñu koo bay. yeneen yi itam mu jaay matt yi nga xam ne moom lañ daan taxan. liggéey yi ci des nag jigéen ñi féetewoo ko, muy togg ak li nga xam ne mooy root. waaye xale yi ñoom di ko dimbale ci lenn li nga xam ne mënta ñàkk ngir loolu la daara ji daan dundee. mu nekkoon lu amoon solo loo xam ne itam ñëpp ko rafetlu woon. mu nekkoon itam lu kemtaane ci sëriñ daara boobu. moom sëriñ daara boobu yàlla daf ko mayoon wërsëg ci yar moom yàlla daf ko ca mayoon xéewal lool, ndax daawu sonn ci ni muy yaree xale yi, te xale yi dañ daan yaru lool. taxoon na lu tolloog juróomi génération yu bokkul yor na leen ci daaraam lu jiitu muy génn àdduna. maanaam juróomi xale yoo xam ne bi ñuy ñëw daanaka juróom jàpp juróom benn at la ñuy am, te nekk nañ fa ba am fukki at ak lu tegal mu yeewi leen ñu am xam-xam, boole ci itam am yar, dem yor yeneen daara, ñeneen ñi dem liggéey. waaye fu ñu dem dañuy defar ay jikko, waaye kenn du soppi seen jikko. ñoom ñooy soppi jikko nit ñi ci lu baax, waaye ñoom kenn du soppi seen jikko, ndax yar bu baax bi mu def ñoom. lu tolloo juróomi génération defar na leen. amoon na ci génération yooyu mu daan yar benn xale boo xam ne dañ ko cay raxoon. xale bi itam xamoon sëriñ daara bi xamoon na dëngte gi nekk ci moom, ba tax na xale yu mel noonu bu ñu musaan a ñëw daf leen di ber ba ñu leen a booleeg xale yi nga xam ne dañoo ñëw rek ngir yaru ak jàng, waaye àndaale wuñu yenn dëngte yi. benn xale boo xam ne sëriñ daara bi daf ko yoroon ci daaraam mu am dëngte lool, di def yu bari yoo xam ne daanaka ay waajuram dañ cee jaaxle woon. mu boole ko ci
fukk ak juróom-ñeent ya mu yoroon ci benn génération di leen yar boole ko di leen jàngal. noonu itam xale boobu mu ber ko di ko yar di ko xiifal di ko maral di ko woorloo di ko defloo yu bari toj xolam bi ba seetlu ci diirub at ne xale bi jikkoom soppeeku na ci lu bari mu door ko bàyyi nag muy jaxasoog dongay di fanaan ak ñoom di tëdd ak ñoom di jug. sëriñ daara bi daan na toog ba guddi muy jug di xool donga yi naka la ñu tëddee naka la ñu toogee bu ñu wéetee di waxtaan mu di leen déglu ba xam ci lan la ñuy waxtaan ndax yàlla daf ko mayoon sens lool ci nu mu daan yaree mayoon ko ci ak xarañ lool mooy xekk ma gum doon yaree. ci jamono sëriñ daara bi mosoon naa jaaylu li nga xam ne mooy ay mattam ak lenn ci am mbayam bi mu ko jaayloo maanaam bi mu ko dajalee ba noppi yóbbu ko ca dëkk wiil ba daal di koy jaay am ci lu tolloog ñetti junne ngir ñetti junne yooyu moom lay jëndee bagage yi nga xam ne moom la ñu war a dundee moom la ñu war a dollee ci lenn li nga xam ne ñoom duñ ko bàyyi ngir dundee ko muy ay suukar ak dawlin ak yeneen ak yeneen. noonu sëriñ daara bi ñu jaayee matériel yooyu mu mat ñetti junne mu daal di koy lëmas ci aw këyit def ko ci poosam. benn bis mu toog di jàngale ci mbaar mi mu daan jàngalee moom sëriñ daara bi nag bi mu jàngalee ba mu yàgg mel ni dafa jug ngir dem wàcc noonu këyit gi daal di wadd ñetti junne yi daal di wadd bi mu waddee nag kenn ci donga yi daal di koy gis ñeneen ñi moom gisuñu ko bi mu ko gisee rek mu daal di koy jël def ko ci poosam maanaam daal di koy denc ngir bëgg bu ñu jàngee ba wàcc mu daal di rocceeku nànk daw man cee paas jugee ca dëkk boobu dellu ci seen dëkk dem fàq moom dong boobu loolu moo nekkoon mébétam. noonu itam sëriñ daara bi mu waajee ba ñëw daal di toog jàngale ba ci digg bi mu daal di làmb poos bi mel ni dañu ko làmbal sa poos mu làmb poosam gis ne ñetti junne yi dafa wadd. noonu nag mu jaaxle lool ndax xale yi moom yar na leen yar goo xam ne yaakaarul kenn ci ñoom mu jël ko waaye nag allah kulli haal kenn ci ñoom moo koy jël ndax nag xaalis bi moom mënul génn fi mu nekkoon ndax def na ko ci poosam laataa muy jug rek xam na ne xaalis bi mooy woon ci poosam mu delluwaat ca wanag ba mu doon waajee xool fi mu jaar yëpp gis ne xaalis waddu fa. noonu mu ñëw laaj donga yi bu mu laajee donga yi ku ne na di xoolante ku ne naan man foruma ko sëriñ daara bi nag bi mu xoolee comportement donga yi ba xam ne nag lii moom kenn ci ñoom moo ko war a jël waaye comme daf leen a yarub ngor yarub sutura ndax moom sëriñ daara bi lii nga xam ne moom la xale yi def léeg-léeg buñ toogee ci jotaay kenn jékki-jékki daal di ngalawal wala mu def dara lu mu bañoon la ko koy ree bu ko kenn defee sax daf leen a yar boo xam ne ku ko ree rek da lay pine wala mu duma la ba tax na xale yi amoon sutura seen biir amoon li nga xam ne mooy dignité ak bañ lu bari mu yar leen ci jikko yu yéeme jikko yoo xam ne daal sens la lool ci xale boo xam ne am na ko. noonu sëriñ daara bi nag bañ xale yi di xeebante seen biir wala lenn di am seen biir wala kenn di féturlu wala muy ñiig mu xam ne kenn ci ñoom moo ko jël noonu muy leen jug leen ngeen taxaw. noonu bi ñu jógee taxaw mu xool fi ñu toogoon xool ba gis ne xaalis bi daal ci poosu kenn lay nekk ndax comme nekkul fi ñu toog kon ci seen poos yi lay nekk. mu xool téere yi ñuy jàngee xool seen bagage yi ñu yoroon ñu yor àlliwa ñu yor téere yëpp mu xool ba xam ne lii daal bu xoolee seeni yére kenn ci ñoom dina feeñ ci ay yéreem. noonu nag bu mu demee ba am rafet njortu ci loolu mu daal ni wax ne léegi da ngeen di tourner ñu won ma ginnaaw te it ngeen gëmm bu kenn xoolee. noonu sëriñ daara bi di làmb poos yi ba daj ko ci benn poos bi mu ko dajee ci benn poos mu continuer làmb ba poos yëpp jeex waaye teewul daj na xaalis bi ba génne ko bi mu làmbee ba poos yëpp jeex mu daal leen wax tourner leen dañu tourner mu taalal xaalis bi ne moo ngi nii ñoom ñëpp xoolante ku ne naan waaw ci kan la génnee sëriñ daara bi ne loolu amul solo en tout cas kenn ci yéen ci poosam la génne. noonu nag sëriñ daara bi daal leen taaj yedd leen waxtaan ak ñoom yedd leen ne leen lii baaxul nangam yedd leen ba ñoom ñëpp ku ne am kersa ku ne itam la sëriñ daara bi wax daal lay jàjju waaye acte bi sëriñ daara bi def itam ku ne ci ñoom rafetlu ko ndax ku ne am nga ci sutura kenn mënu cee xeeb moromam. noonu nag bi ñu jàngee ba wàcc xale yi daal di dellu ci seen néeg yi ngir ñiy bind ñi nga xam ne dañuy toppaat seen téere yeeg ak activités yi nga xam ne moom lañ war a def. ñi nettoyé néeg yeeg yooyu yëpp daal di delluwaat bi ñu delloo nag xew-xew boobu
noonu la jeexee woon ca bis boobu. ginnaaw juróomi at ci ginnaaw jàpp juróom-ñaari at fekk nag xale yooyu génération boobu dem nañ bañ yeewi leen ba ñu màgg. sëriñ daara bi itam jëm na mag ba nga xam ne génération bi muy jàngal mën naa ne mooy dernière génération bi mu mujjee jàngal, ndax gën naa jëm mag lenn ci ay doomam màgg nañ yi nekkoon xale ba commencé ñoom it di jàppale seen papa ci daara ji mujjee nekk daara ju mag ndax résultat yu baax yi nga xam ne doon na ko génnee, waaye itam nekk daara ju barkeel macha allah. waaye benn bis sëriñ daara bi kenn ci ay dongaam yi nga xam ne dañ fa daan jàngee yàlla def mu yor alal ju bari, maanaam doon commerce ba yàlla defal ko sutura mu am barke lool ci commerce bi. benn bis mu daal di seet ci sëriñ daara bi waaye andi fa teraanga joo xam ne teraanga ju jéggi dayoo la, ndax xaalis bu takku la fa andi ak ceeb ak ravitaillement yépp, boole ci itam waxtaan ak sëriñ bi ba waxtaan ak moom ci daara ji bërëb yi nga xam ne dañ ko war a yeesalaat yépp, mu teg bilan bi nga xam ne mooy budget biñ ko war a yeesalaatee. maanaam daal am jéego yu rëy yoo xam ne dafa mel ni daf ko doon wàcc ba toll ci ngir liggéey daara ji mu jëm ci kanam. sëriñ daara bi daal di kontaan loolu nag ne ko da ngaa baax rek, daal di téye ci loxoom ñaanal ko ne ko lii nga def nii day yàlla moo lay fay, ndax itam du yow kenn. daanaka bëri na ñu bëri ñoo xam ne jaar nañ ci daara ji, waaye nag yàlla dafa bind te yemalewul, ndax ñëpp am nañu yéene ji, waaye yow mi yàlla defal wërsëg bi nga def ko, ndax am na ñu ko mën itam te defuñu ko. waaye yow mi ko def itam yàlla na la yàlla dolli fay, dolli la aar, dolli la sàmm, daal di koy ñaanal. tu tànk bi daal di koy tontu moom waxambaane woowu nga xam ne ca daara ji la jaaroon ne ko li tax ma def ko nag ñaari yëf la. benn yëf bi mooy danga maa yar defar ma ba génn jikko yu bon yi ne ci man, waaye dafa am jikko joo xam ne da nga ko xamul woon ci man te muy jikko ju naqaree xam, bokk ci jikko yi nga xam ne loo mën a yar man nga ko bañ a teel a xam ci nit ki, mooy sàcc, jël àllu jàmbur. ndax man ba may ñëw ci daara ji damaa dëngoon, waa ji nag xale bi di wax mooy xale bi dëngoon te sëriñ daara bi beroon ko, bokkoon ci xale yi fi ñëwoon nga xam ne dañoo dëngoon ñu ber leen ba génne jikko yu bari yu ne ci ñoom daal leen booleeg donge. mu ne ko man bu ma defee loolu nag boole maag donga yi am na jikko joo fàtte dina ci man mooy sàcc. xaalis boobu waddoon mi 15 000 yooyu man maa ko foroon, waaye bi ma ko foree bis boobu am naa jaaxle ak tiit loolu ndax damaa bëggoon a daw fàq dem, waaye jëf ji nga xam ne jëfoon nga ko ca bis boobu duma ko mos a fàtte sama àdduna, ndax danga maa suturaal ci samay kanamu nawle yi nga xam ne tey ñoo bokkoon daara ji, te wéy woowu mën a des ba faaw ci sama tur ñu ma koy xoolee muy sàcc, ndax kenn mosu koo def ca daara ja, man maa ko mos a def. mu ne ko 15 000 yooyu ma jëloon nga suturaal ma ba nga xamee ne dañu gëmmuloo ñëpp gëmm nga génne ko sama poos te ba tey yéeyoo ci yàbbi loolu man bis boobu ca laa dama pare di jooy métti ci laa doxee bàyyi jël yi fi jàmbur, ndax acte boobu nga xam ne def nga ko muy jëf ju rafet jooju. sëriñ daara bi ne ko de tooñ nga ma de, jàpp nga ne lu baax nga def waaye man it tooñ nga ma, ndax nag ma tooñee mooy bis boobu ma leen taxawloo woon di làmb seen poos yi man it damaa gëmmoon samay bët, ndax xaw ma woon kan ci yéen moo ko jël, wallaahi ndax bañoon rek après moo koy xoolee ba tax na ba ma paree dama leen tàjji ñëpp ma yedd leen may ba ngeen gëmmee may dama gëmmoon samay bët ngir bañoon xam kan ci yéen moo ko jël, ndax samay nawle ngeen donte ne man maa leen yor di leen yar, waaye nag waroo moon a wax ndax dama ko defoon rek te yàlla tax ak sama diggante ak sama borom, waroo moon a wax man la may xam ne yow la, ndax mosumaa xam kan la te bëgg moo nit xam kan la. noonu dongo bi daal di lëngoog sëriñ daara bi daal di jooy, daal di gën a am cofeel ak yaakaaram dolli ko ci sëriñ daara boobu ne ko nag sama njaboot moom fii ak samay sët may dund ku ma amati ci daara ji lay jaar. daal di jàppante sëriñ daara bi jàppante bu am solo. lii di xew-xew bu am solo ci sëriñ daara boobu muy histoire boo xam ne histoire bu yéeme la, waaye histoire bu marqué lenn ci doomu aadama yi la, taxoon ñu seddoo ko ak yéen ngir jàngal leen ko. li ci des ñu bàyyi leen ngeen commenter ko seen bopp, tey ñaan at mi ñu génn lépp lu ci nekk ci mbas ak musiba yépp yàlla na ñu dëdd woon ñu ginnaaw, waaye at mi ñuy dégmal yàlla na nekk atum jàmm, atum xéewal, atum naataange, atum jub, atum mbaax, at mi nga xam ne jikko yi danañ soppeeku waaye poos yi danañ diis ñi am jafe-jafe yépp seen jafe-jafe wan leen ginnaaw, yàlla defal ñu ci sutura ak tawféex, suñu réew mi yokku jëm ca kanam bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke alquran, barke mag ñu baax ñi.
kon ñu di la ñaanal atum jàmm ak salaam.